premier ministre ne ko honorable député Ismaïla Diallo wax léegi ku la yeb rek dala fekk ngay nelaw li sëñ Bay Jaxat doon wax naan ku noot gaynde ak mëfër dàq ñay mu dem du soowoo ki bëy kon ñiy wax nañ leen comprendre rek te xam ne wax lañ dese li ñu dal ci yow moo leen dal ci ñoom rek mooy dañ laa fan rek te jotaay bi doon nañ ko reefee pour am ko yow kon jéggal leen ko te tontu leen rek. Pour la question des contrôles Woyofal qui a été soulevée par l'honorable Anta Babacar Ngom, nangu naa ni Madame Ngom, Madame Diak, parce que rek laa yéey de du ay xarga fuufa dafa laaj ci lu jëm ci compteur Woyofal mais elle a raison moo tax ñu ngi ciy liggéey ak toutes les parties prenantes ak le régulateur ak le ministère des finances et du budget pour ñu gën a mën a cibler la subvention ciblage subvention yi ci bépp secteur lañ ko bëgg a def parce que subvention yi ça nous coûte extrêmement cher aujourd'hui on a des centaines de milliards de subventions mais léeg-léeg ñiy capter subvention bi c'est pas les vrais nécessiteux boo defee subvention de manière après nga ne bon bu dee carburant bi pratiquement amul réellement benn mesure sociale nit ñi ñëw di jënd nga ne damay génne par exemple ñi yor essence supposant que borom doole yi ñooy dawal auto essence mais bëri na ñoo xam ne borom doole lañ te auto diesel moo leen gënal nga def subvention bi entreprise bi ëpp doole ci Sénégal ak transporteur Ndiaga Ndiaye ñoo ci yem ku ñëw taxawal ay otoom day bénéficier de la subvention nga def ko ci courant bi même chose tranche sociale d'accord ñu ne ci niveau de consommation lañ koy calculer waaye nit mun na nekk milliardaire di dund tout seul wala mu am benn doom ak benn jabar consommation bañ a bëri ci ndox wala ci courant benn waay bu dëgër fit dooleem bëriwul mu ñëw yetu ñetti jabar ak ñeent fukki doom mais consommation day bëri te pourtant moom waroon na bénéficier de la subvention donc am na un travail bu ñu war a def pour affiner ba nga xam ne ciblage day am te loolu la ñu commencé def ci compteur Woyofal yi mais le ministre de l'énergie Birame Souleye am na lu mu commencé aussi pour que rapidement ñu am une révision à la baisse des tarifs te conclusion yi ñu ngi koy xaar ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla. xam nga yow. s'il vous plaît. xaw ma ndax amalgame la wala mauvaise foi la parce que yow on te montre le soleil yow nga topp sama baaraam bi ñun li ñu la wax mooy autorité politique ak administrative yi doon séddoo terrain yi ku nekk am ci 50 000 loolu lañ la wax mais que telle ou telle administration s'organise en syndicat assis sur une coopérative et fasse les démarches pour am des attributions c'est valable pour les magistrats c'est valable pour les douaniers c'est valable pour ceci ñaata cité nga fi dégg cité ceci cité cela et que sur cette base-là ils aient accédé à des terrains ñu distribuer ko dans des conditions transparentes benn bu ne ñu xam kan lañ ko jox dajale seen xaalis pour def seen aménagement nga bëgg ko comparer ak yéen ñi ngeen doon def toog ba ngoon ngeen dem doxantu naan jox man loo sangam ça n'a rien à voir donc bàyyi leen suñu waxee lu leer nañ ngeen essayer di jaxase xelu Sénégalais yi quand même il faut qu'on change la manière de faire de la politique dans ce pays et c'est ça qu'on retrouve après dans tous les médias ñuy wax ci ay mbir yoo xam ne yàlla ak yàlla mais askan wi léegi yeewu nañ de gis nga askan wi dañuy toog di seetaan nit muy wax ñu naan xoolal ma waa ji rek waaye kañ ngay xam ni askan wi xam na mooy keroog bu élection jotee
di wax nag Pastef les patriotes seen waa ji du cuune sénégalais sénégalaise seen premier ministre bii du come parce que nag discours am bi mu ko waxee ba léegi opposant bu ma xool yaa ngi nelaw fi nga toog parce que nag seen yalwaan daa këpp ndax discours boo xam ne wax dëgg yàlla laal na fépp ci xam-xam rek la ko teg kon am nañ yaakaar bu baax dina wuute lool nag ak le 3 février 2003 Idrissa Seck defoon na fii déclaration politique générale di wax ba timis liñ jàppoon ci waxam mooy dinaa jàppale góorgóorlu xeex njublang teguñu ci dara ñu jàpp ko ci njublang kii nag bu soobee yàlla dana wuuteeg moom ndax damay wax ne làmmiñ wu dul fen cër yu dul mooy xel mu sell mu dul gaaw a juum moo ciy sax te suñu référentiel bi ñu am ci di guy nga xam ne mooy vision prospective bu 2050 kenn mësul gis kuy jaay matt ñu ne mattum guy lay jaay kenn mësul gis ku tëdd ci lal ñu ne lalub guy la tëdd wala buntub guy guy moom suñ borom da koo seppi ci garab yi def ko garab doo nga la mën a doon kon suñ projet bii àgg rek la mën a def ak réussir mënut a def leneen incha allahu taala di la ñëw nag di wax ci situation entreprise yi nekk Sénégal muy entreprise locaux yi ku ne xam na ne entreprise nationale internationale yi dañuy ñëw Sénégal ubbi fi entreprise ba noppi di leb FONSIP te loolu vraiment jaaduwut Lat Joor daana wax gandu tabax waaye damay wax ne gandu leb loolu moom économie patriotique bi nga wax léegi patriote économie bi nga wax vraiment dàqonte na ak fonds yi état yor ñu koy lebal ay entreprises étrangères loolu moom na dakk problème mu sous-traitance tamit dafa am muy jël ab entreprise étranger ñëw sous-traité leen ba pare daw ak xaalis ba nañuy fay entreprise nationale yi ci source ba développement durable gaz am na Sénégal te am na ay doomu Sénégal yoo xam ne mën nañ jël auto essence même pas 2 heures de temps ñu monté ci benn appareil muy dawee gaz def nañ benn station sax fii ci Bargny jàpp naa ne ñooñu ku leen jàppale danañ mën a tijji ay station yu bari te fooy dem 30 000 boo amee 10 000 francs da nga dem mën nañ ko ci dëkk village yi mën ko ci lu mel ne ay courant tamit mën nañ ko ci utiliser vraiment loolu bëggoon naa nga jàppale doomu Sénégal yooyu parce que dinañu dimbali environnement bi bu oto yëpp di dawee gaz parce que gaz bi moo gën a moyen 60% bu dee courant tamit moo gën a moyen 60% donc suñ ko dee def yaakaar naa ne pollution bi dina normal te loolu dafay am résultat ci développement durable su loolu jàllee nag baykat yi ak dëkki kaw yi muy Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum yaakaar nañ la lool ci li leen të depuis 1960 ba léegi muy aw yoon wuñ jaar maa ngi lay ñaan ni ngay mayee courant yaag Saint Michel dëkki village yi na nga mayee noonu ay yoon dëkki village yi ambila maan yi ak Jakarta maan yi nee na seen mbir ba ñu ko régler waaye na ànd ak yërmande ak ndànk-ndànk. asalaamaaleykum jërëjëf honorable Bara Ndiaye. Honorable député Marie-Angélique Mame Selbé Diouf. Évidemment, on peut considérer aussi que dafa amoon gêne physique parce que benn moment il fallait que mu naan ndox marqué ay pause ak yi ni mel et il avait comment dire une attitude presque scolaire comme élève buy lire texte amul contact visuel ak ni les caméras ni les députés yi nga xam ne ñoom lay sëgg ci texte bi. Est-ce que vous pouvez vous taire? Est-ce que vous pouvez vous taire? Est-ce que vous pouvez vous taire? Est-ce que, Monsieur Mbaw, vous pouvez vous taire et vous asseoir? Je voudrais donc féliciter. Si vous insistez, vous allez sortir de la salle. Asseyez-vous, sinon vous sortez de la salle. Je rappelle clairement que je ne sais pas, c'est le français qui est difficile ou pas, mais la lettre est très claire. Le Premier ministre a engagé la responsabilité du gouvernement et donc la loi est adoptée
je félicite le gouvernement pour l'adoption du projet de loi de finances pour l'année 2025. Mes chers collègues, l'ordre du jour étant épuisé, je propose à l'Assemblée de lever la séance et de reprendre nos travaux à 13 h pour l'élection des membres de la Haute Cour de justice. La séance est levée.